أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abi saidin al-Xudri radiyallahu anhu qaal كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الجان وعين الإنسان حتى نزلت المعوذتان فلما نزلتا أخذ بهما وترك ما سواهما رواه الترمذي وقال حديث حسن أبو سعيد الخدري yal na yàlla dolli ko ngërëm abu saidin alxudri moo ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na yataawazu di muslu min al janni ci jinne wa aynil insaani ak bëtu nit xatta nazalat ba wàcc al muawizataani ñaari qul a'uuzu yi muy qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas falamma nazalata ba ñu wàccee axada jàpp na bihima ci ñoom ñaar wa tarakata mu bàyyi ma siwaahuma leneen lu dul ñoom ñaar abu saïd al-xudri daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf daan muslu ci jinne ak bët bu aay bëtu nit bët bu aay waaye nag ba ñaari qul a'uuzu yi wàccee la nga xam ne daf ko daan wax baat yam daan wax daan ci muslu ci jinneeg bët bu aay yëpp da ko bàyyi jàpp ci ñaari saar yi nga xam ne ñoom lay musloo muy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas loolu nag ngëneelal ñaari qul a'uuzu yi la ak la nga xam ne làmboo nañ ko dajale ko ci muslaay ci képp koo xam ne yaa ngi koy musloo mën laa musal ci lu bare bari ndax lam làmboo yaatu na ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñaari saar yooyu wàccee ci moom rek dafa daal di bàyyi la nga xam ne baat ya nga xam ne daana ko wax daan ko musloo daal di jàpp ci ñaari saar yooyee gannaaw ba nga xam ne ñaari saar yi wàcc nañ ci moom yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al-islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh